kenn du ñëw wax naa ne man duma waxtaankat duma firikat damay soññ sama bopp di ko wax ci kaw te dama ko jaare ci xasida borom Tuubaa yi ndax sama xam-xam matewul may firi bayitu Cheikhul Xadim sama xam-xam matewul sama màndu matewu ko kon ni ma waggare alxuraan noonu laa waggare xasida borom Tuubaa yi kooku loolu duñ koy bàyyeeg ñi nga xamante ni ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf te mën a wax ci xasida sëriñ bi ñun nag duñu mos di dégg ku ñuy wax Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr yal na yàlla yokk fanam muy wax saa su ne ba barki biig rek la fi jóge mu ñuy wax saa su ne lanwaar ak lasraar ak barke yu nekk ci xasida yi suy ñaan loolu lay ñaan ci la ñu xam ne nag ndax ci keppaaram la ñu yaroo ndekete yoo xasida yi ay mbóot la ak i leer ak i barke loolu moo tax ñu jug nag di def ay gëstu ci xasida yi tey ñu fas yéene waxtaan tuuti rek ci xasida gu ñu wax tuhfatul mutadarriin fii tawassulli bi asmaa'il mufaddaliin te am émission yi ñu ci commencé woon def xasida gi bu ñu gëstoo du ñu gis ni juróom fukki ab yaat la ak juróom-ñett muy 58 bayit te 58 ñëpp xam nañu ni mooy muhyi te soo jëlee 58 boobu dar bu ko ñetti yoon kon ku jàng xasida gi ñetti yoon 58 fois 3 daf lay jox 174 moo jàpp xayu qayyum jàpp amwaal dunya kon lépp lu nit di sàkku fii ak fa ñu jëm mi ngi ci biir xasida gi te ku koy jàng diggante soo jullee suba fajar kon bala ngay julli suba nga jàng ko ñetti yoon gannaaw bu nga defee yaa xayu yaa qayyum 174 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent insha allahu rabbi loo ci ñaan suñu borom dam la ko defal xasidal bu nga xamante ni gis nañ ci biir ay tur ñu jàpp ni juróom benn fukki tur ak juróom benn mi ngi ci biir xasida gi te mag ñi suñuy riyaada xasida gi tur yooyu la ñoo jël ndax juróom benn fukk ak juróom benn 66 moo jàpp allahu soo ko darboo 66 fois mu jox la 4356 ñeenti junne ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak juróom benn soo xoolee chiffre boobu rek daa ci gis juróom benn yoon kawsar la daa ci gis siru dafata bu ma ci doon waxtaan juróom-ñeenti yoon la ci daa ci gis siru datun mooy lasmaul husna mooy juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent daa ci gis ñeent fukki yoon ak ñeent te 44 moo jàpp huwa jàll ndax du ñuy wax ni sunu borom gannaaw asmaul baatin yi mu am du ñu wax ni am na junney tur juróom-benn téeméer yi daf ko def ci injil juróom-benn téeméer yi mu def ko ci juróom-benn téeméer bi mooy 300 waaw ok mu def ko ci zabur juróom-benn téeméer mu def ko ci tawreet mu des téeméer mu jël téeméer boobu feeñal juróom-ñeent fukki yeeg juróom-ñeent ci alxuraan nëbb benn bi te xasida yi ku leen di gëstu loolu daa ci gis ci biir xasida yi ndax lépp nekk ci xasida yi lu suñu borom ni fàttewul dara ci alxuraan ku tedd ki nee na fàttewuma dara ci xasida yi ñaan naa ci ba ñaan lu nga xamante ni ilaa yawmi diin seen xel du ko daj te ma xam ka ñaan ko suñu borom mu defal ma ko ma def ko ci biir xasida yi muslu naa ci lu nga xam ne ilaa yawmi diin di ngeen xam loolu suñu borom musal na mu mucc googu tàbbal naa ci biir xasida yi kon xasida yi bàyyiwu ci dara te waxoon na ni lépp lu ma yor joxe na séddale naa ko ba mu des dafa dindi ci biir xasida yi laa ko def kon kuy riyaada xasida gi liggéey bi nag liggéey la ndax juróom-benn fukki fan ak juróom-benn koy liggéey wala boog nga liggéey ko kon nga xam ni sirru xayu mi ngi ci biir xasida gi xayu nag mooy aji dund gi moo tax ñu xayun laa yamut kook suñu borom lañ ko jagleel
moo tax xasida gi ku ko saxoo di ko jàng amul jëmm ji mën fexe ba doo gudd fan insha allah te ku bëgg làq teel làqu mbootu xasida gi dil doxantu ci ñaari wasalliyan yi wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma ashaabi nujubi waxfir li waliday waxfir li jami ahli wa jumlat sahaabi ya samia waxfir li kulli zi taaluqin biya wa xaqin saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli muslim ku koy fartaal di baamtu sooy jàng xasida gi di nga teel làqu mbootu xasida gi te mbootu xasida gi lu ci yéeme moo di ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja di mën a wax ak waa barsaq mbuutu xaside gi ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja nit su faatoo nga dekkal ko waaw ndax mux yi la nag bu ñu fàtte moo tax xaside gu yéeme la xaside gu jara jàng la lu ci ne sax lott nañu ngir xam ko xaside la gu nga xam ne day far bàkkaar te it day delloo nit fa mu newoon ndax du ñu ni juróom-ñaar fukki wël yi suñu àndoon mooy yàlla ba ñu dégradé leen ci nguuram ba yàlla dégradé leen ci nguuram kenn di ko jàng kii laal ko kooku laal ko ñu laalante ba juróom-ñaar fukki def lu tubaab dox koloon ko wure suñu daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay dellu ci saa si ci ñoom waaw bi ñuy wax ni kabaa'ir yi juróom-ñaar la te daf koy far Ibnu Abbas sax moom taayu nag ba daan ni juróom-ñaar fukki kabaa'ir la te xaside gi xeeti bàkkaar bu mu mënti doon moo xam makruhaat la moo xam kabaa'ir gi nu ma ko doon waxee makruhaat mooy yu ñu sibi moo xam xafalaat gi la mooy yu nga xamante ni càggante mooy tax nit ki di def bàkkaar yooyu kuy jàng xaside gi suñ borom daf lay defal tawbatan nasuuhan aaya bi yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuuhan ulama suluk ji duñu wax ni sax at-tawbatu waajibun ala kulli xatta al awliya wal anbiya ndonte waliyu la sax ak yeneen dafa war di jéggalu boromam fu mu war a toll waaw loolu nag xasida gi ku ko saxal ku ne di nga tàbbi ci baxru maxfiratullah mooy géeju njéggalal suñu borom bi te foofu ku fa tàbbi ñu mbaa yàlla la ndax loolu la suñu borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yaxfiru laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar te it nag soo seete baatu ixfir ñëw na ci juróomi yoon foofu nag la mu dëxañ ci kimiyaawu saada dama koy denc ba tàkkusaanu màggal ga insha allah soo xoolee bayit bi nga gis ni bayit bare na ci bayit yoo xam ne soo leen nattee da ngay dem ci alquran soo jëlee bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko addee dangay gis ni ñaari yoon la wa rafanaahu makaanan aliyan kon ku bëgg yëkkati ku nekk di jàng xasida gi waxtaan naa ko ci biir xasida gi it sirru dafata daf ci nekk te sirru dafata mi ngi ci bismillahi rahmani rahim alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum am na jëmm ju nga xam ne dama mënta wax turam su ma ko mayoon sax du ma wax turam dafa dem ci Cheikh Saalix Mbàkke yal na suñu borom bi yokk leen te taasuñ ci barkeel ku mel ne sëñ Saalix kenn mosul gis lu ñu mën lu mu am ci yool ci xasida amul jëmm ju ko am gannaaw Cheikhul Xadim mu doon bind xasida yi mu dem ci moom di am lu mu ko doon tawat ci wàllu néew kàttan sëñ Saalix da ko ibbil kaamil won ko sirru boobu muy sirru dafata soo gisee ñuy wax dafata 484 la moo tax ñuy wax dafata sirru bu yéeme la ci ñi nga xamante ni bëgg nañu sàkku wërsëg ndax it mënta ñàkk ndax ay doomu aadama lañu te xasida yi kat àddina taxul woon sëñ bi bind ko déedéet xasida yi jaamu yàlla gu wér la moom nag naafila la ci moom moo ko wax ci biir xasida bi waaye ñun de yéege nañ ko ba mu tolloog farata ci ñun suñu jëmm yi waaw noonu ñun foofu la ñoo xoole xasida yi waaw ndax li nga xam moo gën a màgg julli bu ñu nangu moo gën a màgg koor moo gën a màgg aj màkk te moo ko wax ci biir xasidaam yi kon ñun yëkkati nañ ko ba weesu na sax farata bokk te xasida yi
soo seetloo siru dafata boobu aaye boobu soo ko xoolee daa ci gis yu bare xëy na lu mu xat te am ñeneen ñu war a waxtaan ak ñeneen yu jàng moo tax mën nañ ko jàll noonu ndax wax nañ ko ci YouTube bi waaye Tuhfatu Mutadarrin lu jara jàng la wala sax ñu baamtuwaat ndax fàttali daf ci baax ndax képp ku koy def ci siru boobu da ngay julli ñaari ràkk bu jëkk bi nga jàng faatiha te indi aay bi fukki yoon ak ñeent ñaareel ràkk bi nga jàng faatiha indiwaat aay bi fukki yoon ak ñeent mu doon ñaar fukki yoon ak juróom-ñett ndax soo wàññee xurufu aay bi ñaar fukki xuruf la ak juróom-ñett soo ko defee nga sëlmal def istixfaar def salaatu ala nabi yéeni ci nag jàng gi ngay jàng xasida gi ci siru bi jaamoo ko sunu borom liggéeyale ko borom Tuubaa te yéene ci liggéeyal ci borom Tuubaa jaamoo ko sunu borom nga wird nag alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 484 soo ko defee ba noppi nga jàng xasida gi ba ci bi aamir ibni abid rahmani wa bi abi maslamatal xawlaani soo jàngee bayit boobu day mel na wax nga ñeenti yoon aaya bi kon ki nga xamante ni ñëw na ba ci bayit bi mu wird ko ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent day mel na wird nga aaya bi 937 024 fois muy juróom-ñeenti téeméeri junne ak fanweeri junne ak juróom-ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent loolu lay taxawaay boobu lay taxaw te kan moo mën toog ci jataay rek jàng wird loolu waxuma kenn mënu ko waaye koo ko def di nga sonn soo jëlee nag bayit bi ci adadu nafse muy junneeg juróom-ñeent téeméer fanweer ak juróom-benn 1936 day mel ni wird nga aay bi 3 748 096 ñetti millions ak juróom-ñaari téeméeri junne ak ñeent fukki junne ak juróom-ñetti junne ak ñeent fukk ak juróom-benn loolu lay xasida gi di taxaw xasida gi nag ku nga xamante ni góor-góorlu na ci ba mbootu xasida gi tàbbi ci sa jëmm di nga mën lu bari ci doomu aadama ndax doomu aadama boo gis dafa am ñaari àlloo bii lu ci yàlla bind amul jëmm ju mën a fexe ba dind ci dara lu mu ci jëkk bind mooy inna allaha ala kulli shay'in qadir teg ci xalaqal mawta wal xayaat teg ci kullu nafsin zaiqatul mawt kenn mënul ci yooyu dara teg ci kullu man alayha faani wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram teg ci wa ma min daabatin fi l ardi illa ala allahi risquha wa ya'lam mustaqaraha wa mustawdaaha kullun fi kitaab mubin kenn mënu ci dara moom rekk ko mënal jàmm teg ci maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al aziz al hakim loolu suñu mbiru borom dong kon àlloo jooju amul jëmm ju ci mën a am accès bay di ci def dara waaye mu am geneen àlloo gu nga xamante ne nag sunu borom la mu ci bind may na doomu aadama su farloo ba àgg ci yenn maqaama yi mën ca intervenir sopp ca la ko sopp ci àlloo googu la bind dundu doomu aadama ci àlloo googu la bind wërsëgu doomu aadama ndax ñaar yooyu mënees na ko yokk mënees na ko wàññi ndax doomu aadama yàlla mën na ko dël téeméeri at mu lekk ñaar fukki milliards ci dundam mën na dund téeméeri at yëkk suñu borom bi dël comme mën na dund lu yées téeméeri at comme mën na dund lu ëpp téeméeri at ñaar fukki milliards yi ko suñu borom bi dël mën na ko lekk mën na lekk lu ko yées wala lu ko ndax la ñu koy teetal moo di xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi du wax ci bakkan lu mu wax suñu borom bekk wax loolu te ñëpp xam nañu ni te borom xam maase nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sarax day yokk fan tey yokk wërsëg kon fan bi ñu koy yokk wërsëg bi ñu koy yokk dafa am ci jamono jëkk ji benn sëriñ bu doon jàngal ay ndongo ñaanoon suñu borom mu may ko bu benn dongo faatu ci loxoom mu doonoon nag borom kashfu mu toog ab diir gis benn ci dongoom ñetti fan moo ko desoon pour mu faatu mu woo dongo bi waajal ka ñaanal ka daal ni ko dama lay may nga bër nga dellu seen kër ba bis ba dellu si bu dongo li demee balay bis ba dellu si mu jóg waajal ndax xam na ñetti fan yu weesu na te jàpp na dongol bi faatu na mu ñëw këram ba mu ñëw ci dëkk ba agsi ci biir kër gi gisul dara lu xew luy waneen fii ab dëj fi am
mu nuyu way juru soxna si way juru soxna bu mu ko gisee dafa ne xamoon naa ni diw dafa daw mu ni ko déedéet anam mu ni ko dafa ànd ak bàyyim ca tool yi falaa jëm ni mun ko nan ànd bu ñu ñëwee tout tànk bi seen sëriñam di ñëw mu daw langaamu ko bu ñu toogee ci taatu garab gi di waxtaan mu ni bàyyi tout tànk bi sa doom jii de man de jaaxle naa ndax suñu borom dafa maa woon ni ñetti fan moo ko dese mu ci kaw suuf daan ni tout tànk bi bu nga jógee sama kër ba ngay agsi sa kër waajur lan nga def ci yoon wi mu ni ko dara mu ni ko seetaatal mu ni ko xanaa romb naa ay pep te dañ ñu waxoon nañu xormal pep ma for leen def leen ci sama yére dox ab diir gis ay picc yuy wut lu ñu lekk ma sarax leen ko mu ni ko suñ borom bi ci saa si ilham ka xamal ka ni sarax boobu mu sarax picc yi moo yokk fanam ba faatu te xasida gii di Tuhfatul Mutadarrin ku ko jàng ba muuyu la di nga mën yokk jëf dund doomu aadama comme di nga ko mën a wàññi waaye nag taalibi sëñ Tuubaa yi nañuy yokk te bañ a wàññi waaw ndax taalibi sëñ Tuubaa ah kan moo ëpp yërmande sëriñ bi bu mu jógee ci géej lan la waxoon jéggal na noonam yépp kon ñun ci tànk yooyu la ñu war a dox kon ñuy dimbali ku ne nan la dimbali ku ñu mënul dimbali it ñu màndu ci yow rek waaw waaye bu benn taalibe wàññi fanu kenn waaw ndax taalibe it yéeme ndax am na jamono ci jamono yi ku tedd ki ñaari taalibe yu jëflante woon ku nekk tëkku sa morom bu ñu demee ku nekk jël say xasida jàng kii yeewu suba bët yi wànnent ba gisatul kii yeewu suba ànd ak góomu robaale bu ñu ñëwee ci ku tedd ki ñu wax ko dafa ku ko jëkk ñëw dafa ne tekk di ko xaarloo ba keneen ki ñëw ñu omat ko indi ko mu laaj leen ana lan moo leen jotale ñoom ñëpp ñu sëgg mun na ngeen mooy tante feeg yéen ngi jàng sama xasida na ngeen mooy tante bët suuf baaxu ci ki nga xam ne bët yi dafa gisatul suuf la ko jox pour mu tuuf ko ci ba mu ko ci tuufee ci la bët yi gis góomu robaale ndox baaxu ci ku nga xamante ni góomu robaale am ndox la ko jox te dana yóbbu doomu aadama ci ay darajaat ak ay maqamaat yu nga xamante ni kenn xamu ko ñu dellu si waat tuuti ci Tuhfatul Mutadarrin nga xam ne sëñ bi lu mu wax rek am na la tax mu wax ko soo gisee baat yi mu ci baamtu nga jël bi xaqi sëñ bi baamtu nekk ci juróom benn yoon ci xasida gi te soo àddadee bi xaqi daf lay jox téeméer ak fukk muy 110 kon soo ko multiplier par 6 daf lay jox 660 soo xoolee rek daa gis ni fukki yoon allahu la 66 fois 10 nga jël baatu xëpp sëñ bi wax na ko ci juróom-ñetti yoon xëpp soo ko àddadee juróom-ñaar la lay jox kon 8 fois 7 56 56 boobu soo ko xoolee daa gis ñeenti yoon wahaabu la te wahaabu ci la suñu borom bi di maye soo jëlee baatu xaq sëñ bi wax na ko ci ñaari yoon te xaq soo ko àddadee 108 la mooy téeméer ak juróom-ñett kon nga multiplier ko par 2 mu jox la 216 ñaari téeméer ak fukk ak juróom-benn soo ko seetee fukki yoon la ak ñaar yaa xayu soo jëlee baatu bi jaahi sëñ bi wax na ko ci juróomi yoon te bi jaahi soo ko àddadee fukki ak benn la lay jox muy 11 soo ko multiplier par 5 55 la lay jox mu jàpp mu jiib te mu jiib ci lay suñu borom di nangoo ñaan kon xasida gi nag bërëbu nangukaay ñaan la soo ci seetee baatu kun sëñ bi wax na ko ci ñeenti yoon kun 70 la multiplié par 4 daf lay jox 280 kooku ñaar fukki yoon la yaa wahaabu soo xoolee baatu Muhammad sëñ bi indi na ko ci ñaari yoon 92 la multiplié par 2 daf lay jox téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett mooy 184 184 boobu soo ko multiplié par 2 mu jox la ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett mu jàpp sallallahu ala Muhammad waaw kon nga xamante ni lépp njëriñ la ci xasida gi ak xasida gëw mënti jël nag lépp lu ci sëñ bi di def kay suñuy xam-xam ak suñuy pexe ak suñuy man-man ak suñuy tolluwaay moo dul yegg ngir ñu xam mbóot yu ne sëñ bi làq ci xasida kon loolu lañ doon barkeelu tuuti ci xasida gii di Tuhfatul Mutadarrin ndax xasida cant la loolu la tàmbalee mag ñi duñuy wax xaaju cant yi ñeent la yàlla sant boppam yàlla sant jaamam jaam bi sant boromam ak ñaari jaam yu santante ngir yàlla mag ñi di wax ne alhamdulillahi alladi xalaq samawati wal ard boo gis ci alquran yàlla ak sant boppam ni'mal abdu innahu awab yàlla ak sant jaamam wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin jaam beek sant boromam man lam shukuri naasa la shukurullah kooku xadis moo ñu ko indil moo di ñaari jaam yu nga xam ne dañu war a santante ngir yàlla kon ñeenti xaaju cant yooyu yëpp mi ngi ci
maanaam ku koy jëfandikoo nag xasida gi jàng nga koy jàng dañ lay génn ci xamd tàbbal la ci shukr ndax xamd ci làmmiñ la yam wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran allahu akbar waaye su jëf tàbbee rek cant day shukr lay tàbb i'malu al daawuda shukran kon maqaama abdan shakuran ba yonent bi tegoon bëtam ba moo waraloon julleem yi ba tànkam di newi ba sunu yaa Aysa di ko xanaa du yàlla yow lay wax ci alquran inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatal mustaqim wa yansuruka allahu nasran azizan lan la ko tontoo afalaa yakunu abdan shakura xanaa bëggoo ma doon jàmm buy sant yàlla abdan shakuran googu xasida gi daf koy yóbbu taalibe bu ko jàpp di ko jàng waxuma taalibe dama jëlal taalibe waaye jullit bu ko jàpp di ko jàng dañ la yóbbu ci dara gi jooju xasida ni'ma la jëlal bayit bi habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal ulu wal mazaaya soo jëlee nuunu nuura ak ayin uluwa ak miimu mazaaya nga gis ni'ma lay indi waaw kon xasida ku koy jàng ci adadu ni'ma xéewal dañ la dikke ndeyjoor ak càmmoñ taw waxtu wi nag waxtu xéewal la nag waaw ndax yoon wi moom fu mu toll ndax ay milliards léegi la yoon wi toll ci liggéey waaw yoon wi léegi yoonu maam Cheikh Ibra la waaw ñaq rek jëriñ waaw liggéey rek xidma rek moom la yoon wi toll te nag du ay wax moo koy joxe milliards yooyu kon war nañu xam la nga xamante ni it suñ ci nekkee it suñ borom danañu sabal milliards yooyu te loolu insha allahu rabbi fas yéene nañ ko waxee tàkkusaanu màggal ndax màggal moo àttan lépp ndax lu ñuy junj lu ne am na lu ñu xam ci xasida yi te sañu ñu koo wax ci ay youtube ak yu mel noonu waaye bisu màggal gi tàkkusaan moom fas yéene nañ ko wax ci sindi di fu mu ci nekk leeral ko mbokk taalibe yi ñu jëfandikoo ñu yoon wi dafa naa toll na fu nga xam taalibe yëpp ay milliards la ñu war a am toll nañ fu nga xamante ni ku ñëw bëgg la dimbale yi dañ la fekk yaa ngi war koy dimbale ndax sëñ Ablaat waxoon nag dafa naa ne foofu la yoon wi toll léegi kon yàlla nañ sëñ bi jàppal boppam defal ñu tawfeex ak taysiir waaw yàlla nañu doon xasida yi doon daraja yi xasida yi di joxe yal nañ ci bokk waaw la ma koy tëje moo di sama wóllëre bu nga xamante ni dafa ma nett ku wér la ku ma xam la wallahi alazim moom wakkaana xàqan rek mooy xasidaam waaw te ku teddi ko wax na ni li ma am fii ci wakkaana xàqan laa ko amee daal di fettasu lu ma am ëllëg it ci wakkaana xàqan laa ko amee mu ni ma damay guddi àjjuma dama ko fonk ba dama ko wutal ay yére ak cuuraay bu may wut teg nag dool bu nga xamante ne ay dollu wakkaana xàqan damay jàng ba fekk waxuñu asalaatu xeeru mel na la mi du ma dagg sama njàng nee na benn guddi aju muy jàng ba guddi gi màggat mu seen jëmm ju dugg si ci néegam te mi ngi tëj bunt yi tëj palanteeram jëmm jaa ngi leer lool sol yu weex tal nee na tiitul nag mu laaj ko yow a kan nee na jëmm yi daan ko man la wakkaan xàq mu ni ko loolu mu ni ko yaa ma doon woo boobu ba léegi ma wuy si anu foo jëm mu ni ko ci sa biir ba mu jeex tàkk nee na mu ni ma sëñ bi maa ngi lay giñal ni may yëg jëmm ji di tàbbi sama jëm ba mu jeex tàkk waaw fu ma toll fu bëy bu ma ci toll ku ñëw aajo bu mu mënti doon su ma ko waxee suñu borom bi faj aajoom kon nag yal nañu dem ba doon xasida yi doon ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf